alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. ñi ngi yëkkatu kàddu ci ndigalu sëriñ bi tañ lottu lool ci jéem a jottali ay yónnenteem ci yéen ndax ni mu ñu ko sawee ca làmmiñam rek la ñuy jéem a góorgóorlu ci waxe ko noonu. kon président de la république Bassirou Diomaye Faye sëriñ bi nee na muy yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yi dalal jàmm ci dëkk bi di ko jëme ci yow ak mboolem délégation bi nga àndal bépp bàyyiwut kenn. buñ la xasee tudd rek tuddaale nañ ñëpp. sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ci turam ak ci turu yoonu murid bépp ndax xataayu barab bi moo tax ak ngànt waaye kon boo dikkee kër yëpp fi ngeen di fekk waaye yoonu murid nag ni mu baaxoo moom mi fii sëriñ Tuubaa fu mu xas teew teewaale na ñëpp kàddoom yóbbaale na ñëpp kon mi ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm danaa ci dellusiwaat ci kàddu yi nga xam ne yóbbante ne ma ko ne naa la ko wax te am na ci loo xam ne dafa mel ne suñ borom dala ko ilham nga wax ko nga ji wax ko ci jiitu ci mbirum université bi. kon sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp di nuyu àdduna sépp di nuyu lislaam jëpp di nuyu réew mi yëpp di xam le ne fii mu toog Sëriñ Tuubaa rek la fi nekkal kon nag ñëpp la fi nekkal ndax Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk ndax moo waxoon ne allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri za nafin bila darari. moom nag nee na foofa rek la nekk mooy fas yéene fee nekkal ñëpp ngir xam ne Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk. kon nag bu yàlla defee bis bi ñëw nga ñëw ànd ak ñi nga àndal ñëpp wane seen yéene ak seen yitte. sëriñ bi nag la jiitu ca kàddu ya mooy lim la waxaloon boppam ci biir koor gi bi nga xamee ne sëriñ Moustapha suñu Saliou yàlla suñ borom dolli ay reeram bàyyi ko na fi nga ñëw di jaale si mooy yëkkati boppam ci làmmiñam waxal la ne la ba ma la déggee gis la rek gis sa tawxiid gis lislaam ji ne ci yow gis dëggu gi ne ci yow xam ne ko bëgg a liggéey réew bi booba la jàpp ci biir xolam loolu noonu la ma waxee naa la ko yeesalaatal xamal ne la daal ubbil na la boppam ubbil la jëmmam ci lépp loo xam ne ñaan dana ko maye ak lépp loo xam ne taxawaay dana ko maye ndax nee na moom li muy jàpp nit mooy lislaam ak diine te nee na fekk na ko ci yow ba ca des nee na xam na ne am ngeen yéene ju rëy ci liggéey réew mi. dëkku Tuubaa bi itam xam na ne Sénégal gépp neen bokk waaye cër bi ci Tuubaa am ak yéene ji ngeen ci am nee na mi ngi leen di ñaanal suñ borom mi nga xam ne mooy def koy dindi mu gàttandu leen kattanal leen ba yéene ji ngeen bëgg a def ci dëkk bi bëgg koo def ci réew mi lépp mu sotti ndax bu sottee njariñu ñëpp la doon. ba ca desit mooy junju nga ko léegi ci université bi keroog premier ministre Ousmane Sonko ñëwoon na fi fekk ne lépp yaakaar naa dégg na ko sëñ bi waxoon na ne mi ngi lay jotle cant ndax bi nga yëgee ne mi ngi taxaw defar université bi yàlla def mu yónni ay ndaw ñu ñëw ci yow bañ dikkee leer la liggéey bi sab taxawaay wane nga ko ci bu baax a baax te xam na ko te xam na ne loolu lislaam jëpp nga koy defal Sénégal gépp nga koy defal ndax jàng dafa bokk ci lépp solo rawatina nag njàng mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci la jaar ba yoon wi ak si fi tey moom am lu ko ci war mooy wattu ko ak sàmm ko nee na kon képp ku ci jàppale dimbale ko ci rek loolu moom dana la ci sant dana la ci gërëm ndax na ma la ko waxee woon fii rek laa koy yesalaat sëriñ bi moom yàlla suñ borom def na bëgg-bëggu àdduna amu ko kon lépp lu mu lay wax rek lu jëm ci dëkk biir ak njaboot gi kon nag nee na mi ngi lay dénkaat njaboot gi yëpp njaboot gi nag bu ko waxee Sénégal yëpp la lay dénk
kenn génnu ci waaye nag rawatina njabootu boppam gi nga xam ne moo leen yilif mi ngi lay koy dénkaat nga xam ne ñoom rek la am dëkk bi la am ak njaboot gi loo leen jàpp rek moom nga ko defal ndax moom yàlla def na dafa dëgmal boroom ak liggéey Serigne Touba amul yitte adduna amul soxla adduna kon loo defal njaboot gi defal ko dëkk bi rek xamal ne agsi na ci moom kon mi ngi lay ñaanal suñu borom yàlla dimbale ne kàttanal la ba somb yooyu nga xam ne am nga ko yëpp àgg ci jàmm te bañ am benn gàllankoor ci barke Serigne Touba màggal gi itam ndigal yi ñu ci joxe woon ci gouvernement bi ci njiital premier ministre ak mboolem ministère yëpp tàmbale ci ministre de l'intérieur ñoom ñëpp kenn ku ci ne la nga ko santoon defe na ko lañ jamono te xam nañ ne jamono xat na waaye wane nañ ci seen yéene wane ci seen yitte ak wane seen taxawaay kon loolu lépp nag sëriñ bi nee na yëg na ko kon mi ngi lay sant te lay xamal ne màggal gi moom lu ci waay def rek borooma lay fayal boppam kon na sam xel daal te sa njort rafet ci li sa kanam te xam ne yàlla dana la ci gën a dimbale kon li ci des rek mooy jeexale ko ci li waral bis bi ndax ndegam da ngeen di ñëw di siyaare si faaw ngeen war a xam li waral bis bi la fi sëriñ bi bàyyi ko woon dem liggéeyee li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir ràmmu aw xeetam mu doonoon bis bu tiis bu metti mu bàyyi ko Mbàkke Bari ànd ak noon yi dem liggéey li boroom ak jom aku fit aku dogu ba liggéey ba sotti ba mat mu àndaale ndam loolu lii mu àndaale bi muy dem nag àndut ak kenn astaxlisu li nafsi la wax waaye ba muy dellusi nag daa wax ne ñëpp laa ko boole ij'al rujuhi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamihil xalqi niirana liikun bikun sarmadan waccal masiri yasa jawfal fara lil wara mislal maharini kon ñi fi daje ñett rek lañ ñi si jiitu mooy ñi wuy si woote sëriñ bi di ay taalibeem nga xam ne diggale terale seq ñoom sëriñ bi ngi leen sant di leen gërëm ña ca topp mooy ñi mu bokkal diine lislaam ji ak ñi mu bokkal réew mi rawatina këri diine yëpp nga xam ne bu bis bi accès ñëpp dañuy bàyyi seen lépp ñëw ànd ko moom mu ngi leen sant di leen gërëm ba ci res nag mooy nguur gi nga xam ne moo yilif Sénégal jiite réew mi yëpp ñoo itam la cee seen taxawaay def nañ ca lañ man lañ ca mën itam yéene nañ ko te sëriñ bi xam na ko la ci des nag moom mooy taalibe moom la sëriñ Saliou daa wax ne màggal de lu nuru lu naqaree organisé la waaye lu yomb la it ndax taalibe bu ne dana fexe ba këram jag yéen itam la leen ca war ci yombal nit ñi bañ agsi ak sécurité ak jàmm ak courant yooyu ci aj yëpp la leen ca man lépp def ngeen ko kon nag loolu mooy li ci jëm ci loolu la ci des nag ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa day xéewalug yàlla gu suñ borom baaxe bindeef yi sëñ Muhammad dem njaareem ñëpp dégg nañ ko ci ñëpp xam-xam ci réew mi la dafa am aaya woo xam ne doo ko daa firee ne alam tara anna al fulka tajri fi l bahri bi nicmatillahi li yuriikum min ayatihi inna fi zalika la ayatin li kulli sabirin sakur dafa wax ne alam tara anna al fulka ndax yaa ngi gis waaxu Musaa Siri tajri muy daw fi l bahri ci géeju Ndakaaru ga bi nicmatillahi ànd ak Sëñ Tuubaa muy xéwalu yàlla gi lu yuriikum min ayatihi ngir mu àndaale ne ay kiimaanam yoo xam ne kiimaan yooyu muy àndaale bu dikkee nag inna fi zalika la ayatin li kulli sabirin képp koo xam ne ba suñ biiram dalaa mettoon naqari ci yow nga mun ko shakurin bi mu dikkee nga sant Cheikh Sidiye bisuñ bi ñibbisee lam ko njëkk a teertoo loolu la wax ash-shaykhu ahmadu nicmatun awlaha haasil xalaayiqa kullaha mawlaha falhamdulillahi lasi naxmaahu laa yastatii'u ibaaduhu ihsaaha kon xéewalu googu yi nga xam ne moom la suñ borom jagleel bindeef yi yàlla def na yow nga am ci sa tawféex ju la suñ borom defal mooy lii ñu dugal ci màggal gi mu dugg ci patrimoine national Sénégal war a jàll UNESCO daaw
bi ma sëñ bi joxe ndigal ma bindee lettre bi ma ko bindee itam jox ko suñu Xaadim Ngom mu topp ko ba mu agsee ci yéen bu leen neexutoon du ngeen ko def kon loolu itam xam ne Sëñ Tuubaa ñëpp a ko bokk tax ngeen def ko loolu itam am ngeen ci seen cantu bopp ak seen payu bopp. di ko jeexale rek nag ci xamle ne sëriñ bi moom fii mu toog dafa tëlut dara lu may jaamu yàlla tëlut dara lu may liggéeyal Sëñ Tuubaa addunaam jëpp génnul loolu noogum noyyi jaamu yàlla liggéeyal ko Sëñ Tuubaa amutu jot nekku ci lenn lu weesu loolu tëlut leneen itam liggéey yi nekk ci kanam itam loolu rek ca la ne te fas yéene ci sóobu ne ci bu baax a baax a baax di ko ñaanal mu àggale ko ci jàmm ndax ku fi nekkal Sëñ Tuubaa lu Sëñ Tuubaa di tànn la ci coobareem ndax dañuy wax ne xutbu zaman ak buur suñ borom bu ko tànnal boppam waaye du doomu aadama di tànn fii mu toog nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa waxoon ne ba muy liggéeyal boromam daa bokkoon ci lim fàgguwaale mooy xutbaani yéegi bu mu génnati ak njabootam ba mu ko liggéeyee suñu borom ba suñu borom may ko nag mu wax ne jataay boobu yi nag jataay la bu diis boo xam ne bala faa kenn toog danañ leen peese ak bindeef yi ba nga wad leen boo leen wëtut ñu dooleel la ba nga toog ba nga waddee nga door faa toog nee na ku ca xas toog nag lépp luy balaa luy wàcc ci àdduna dañ cee jël ba diis gan mu door tasaaroo ci bindeef yi la ci des lépp luy aw yiw itam wuy wàcc day wàcc sa kaw ba nga fees dell mu door a jàll ci bindeef yi kon nag fii mu toog ku fi toog koo xam ne seral nga xolam waxuma la mu sant la waaye mu yëg ko wala mu ñaanal na la wóor ne boo amul rek ci sa pas-pas la waaye loolu rek la am luñ ci jeexale asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa habibina muhammadin sëñ bi maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar mel na ni nag su ma la nuyoo ziyaar la nuyoo naa bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada ci biir réew mi waaye rawatina xalif généraux yépp ci biir Sénégal di doore kàddu gi cant sant yàlla bu baax a baax gannaaw bi mu ñu mayaatee bés bii nga xamante ne bésub mbégte lay doon tout le temps ak ñun ñu ñëw jàkkaarloog yow rawatina nag ci bés bii ñu dégmal di ci sant yàlla bu baax ci bi mu ñu mayaatee ñu fekk ko tal ko waaye tamit ci niñ ko yéene woon yàlla may ñu ko ñu defee ko noonu fan yi weesu ci conseil des ministres ni ko niñ koy defee at gu nekk fàttali na joxewaat ndigal bépp ministre ak bépp directeur général ci ku ne ci li la war ci bés bu mag bii ñu dëgmal ñu am ci taxawaay gu gën waaye doon tamit taxawaay gu mat sëkk ci liy dolli ci liy taaral bés bi ak ci lépp loo xamante ne ñi fiy ñëw fekkee ji bés bu mag bi seen coono luñ ci mën a wàññi ñu wàññi ko ci loolu nuñ ko defee woon daaw dañ ci responsabiliser woon premier ministre mu feggoog yeneen ministre yépp ku ci nekk ci pàcc bi nga nekk pour dara ban ci manqué li waral loolu mooy ci suñu programme ci niñ ko tëggee te yàgg ko waxtaan ak sénégalais yi ba yàlla def ñu déggal ñu te nangul ñu wóolu ñu dénkuñu mooy place sug doomu aadama ci biir réew mi ci fonk ko ci wormaal waaye tamit ci taxawu ci lépp luy jafe-jafe sénégalais yi xool guddeeg bëccëg suba ngoon naka lañ koy saafara programme boobu nag ku ko wax tamit xam place gu ci diini gu am solo am ci ñun ni ma la ko doon waxee daaw defoon nañu fi délégation générale aux affaires religieuses mu ngi wéyal liggéeyam
fu ne ñu ngi ko fay yëbal ci lu ñu bare yëgul muy dem di waxtaan ak kilifa diine yi waaye waxtaan ak ñeneen ñi nga xamante ne bu kilifa diine yi digalee ñooy jëfe pour ñu mën a jëmal ndigal googu waaye di wéyal tamit ci lépp loo xamante ne këru diine yi ni ñuy saafoonteeg ñoom di leen déglu muy diggante téléphone wala ay ndaw yu ñu yónnante pour lépp loo xamante ne mébét la waaye tamit lépp loo xamante ne ci xelal ñu te teete ñu ci diggal ñu ci lu baax ci ni réew mi doxee yéen a ngi ci guddeeg bëccëg nit ñi nag duñ ko yëg yenn saa yi duñ ko xam waaye ñun ñi nga koy defal ba tax ngeen di ñu gindi di ñu moytu ci lu ñuy juumloo ci lu bëree bëri maa ngi la ciy sant bu baax a baax maa ngi la ciy sant bu baax ndax loolu bokk na ci liy teg suñu tànk boo xamante ne sénégalais ñu ngi ciy gën a nawee te kenn xeebuñu tamit ci njuumte goo xamante ne xëy na bu ñu amul woon gindi googu ci yéen ak ci yeneen kilifa diine yi mën na am mu gën a metti kon alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw bu ñu yàlla may ay kilifa yu mel ni yéen ñu am taxawaay gu ñu am ci réew mi te am baax ak baaxantal gu tax ñuy wax ak ñun ci sutura ci dal ak ci ñu tamit ñu déggal leen te ji topp ñu di leen ñaanal rekk yàlla may la gudd fan bu baax Mbàkke may la wér gu yaram ba liggéeyu Sëñ Tuubaa bii nga xamante ne sa njàmbaarte Sénégal ak àdduna yépp ak ci seede nga wéyal ba mu sori li ci gouvernement bi mën nag incha allah rabbi ak lu mu ci mënul dina ko ci jéem lu mu ci mën dina ko def ndax këru diine yépp lañu fonk waaye Touba da di place boo xamante ne dañ koy xool di ko saytu ci nu mu gën a jege moo tax bi magal gi di waaj a jot kii di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ñu joxoon ko ay ndigal yu wér ne ko magal gi ci nawet gi ak mbooloo mi fay daje boo xamante ne du daje fenn dafa am lu mu laaj te lépp loo xamante ne mën ngeen ko ci taxawaay na mat te loolu am nañu yaakaar ne ci liggéey gu ñu tàmbalee am na lu ci commencé feeñ donte nag lépp du matandoo waaye buñ ci doxalee gi at jàppee ko ci même rythme bi te incha allah dinañ di gën a yokk loxo gi at gu ne am nañ njort gu rafet na ay problème yu bari yi fi nekkoon dina jeex incha allahu rabbi ñu ngi leen di sàkku seen ñaan ngir mébét yooyu ak yéene yooyu yàlla barkeel lépp ba ñu mën a matale gis nañu tamit niñ ko waxtaanee woon ci université bi ak fi nga ko teg ci jàppandal gi nga xamante ne taxaw nañu ci ñi nga yónnee woon egsi nañu waxtaan nañu ak ñoom gën nañoo comprendre liñ soxla boo taxoon bi premier ministre ñëw keroog ma ne ko na nga fexe ba dox ba dem ba gisal sa bopp boo ñëwee ñu waxtaanal ci xool gunge gi gën naka lañ koy defee ba gën koo ñongal gën koo matali kon loolu incha allah rabbi état bi dina ci taxaw gën gi taxawaay comme niñ ci taxawee ak li ko rew sax bu soobee yàlla jumaa ji tamit dégg nañu ko xam nañu ne ni nga ko diggalee murit yi mën nañ ko def sax defar seen bopp waaye nag ak nu mu mënti demee nuñ dañ jàpp ne que ni sénégalais yi soxlaa xëy lekk dox seen soxla noonu la ñuy soxlaa tamit jaamu yàlla moo tax diine dafa am solo ci suñu programme ba fépp foo xamante ne ay nit a nga fa di ay sénégalais di ci taxaw bu ñu gisoon nañu gis seen wet rawatina fii ci Touba xam naa tamit population Touba fiñ ma teg te xam naa tamit seen cofeel ci man te man tamit lu cofeel gu toll noonu wala ni ko raw laa am ci dëkk bi ak ci waa dëkk bi te loolu danga cee jiitu ci fësal ko ñëpp dégg ko mu gën a doon sas ci man nag ci ni nga ko waxee ñëpp dégg ko mu gën a doon sas ci man ci lépp loo xamante ne ndigal la ci yéen ci liy jàmmal réew mi ndigal la ci leen ci liy andi dal ci réew mi ndigal la ci yéen ci liy fexe ñu gën a góorgóorlu taxaw Sénégal yi fu ñu mënti nekk ngir seen jafe-jafe wàññeeku ñu gën cee taxaw kon kàddu gi kàddu cant la kàddu gërëm la ak kàddu wax la ne fu ñu mënti tollu li ñu war ci fësal ko ci biral ko ba ñëpp xam ne taxawaay gi mat na ci lañuy dox
ci la ñuy dox ci biir réew mi, ci la ñuy dox ci kër diine yëpp, ci la ñuy dox ci fii ci Touba bi nga xamante ne fii la ñuy ñëw tey. lii moo nekkoon kàddu yi nga xamante ne bëggoon naa ko yëkkati. di la sant bu baax Mbàkke. asalaamaaleykum wa rahmatullah.